asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne bi di Sama Xalaat TV xam naa nag di leen remercier ci 100000 abonnés yi parce que chaîne bi atteindre na 100000 abonnés ñu leen si remercier bu baax a baax ndaxte yéenay abonné voilà ci turu professeur xam naa après dañ ko joxe kàddu gi tamit du ñàkk mu sànni ci ay kàddu parce que booy def ay vidéo di wax ci ay mbir nit ñi di ko seetaan yemuñu seetaan di abonné ci chaîne bi yemuñu si di aimé ba pare di partager kon cela veut dire que li ngay def gis nañ ci seen bopp te loolu tam day gën a motiver nit ki parce que booy def ay vidéo ci YouTube vidéo lu mu am solo nga gis nit kenn intéressé wul nit ñi mën nga dem ba yàgg donte am na solo nga jàpp ne intéressé wul nit ñi ba di nga bàyyi effectivement mais boo gisee ni nit ñi di abonné di partager nga gis ni lii wax dëgg yàlla soxal na nit ñi loolu da lay gën a jox carburant pour ngay gën a mën a maanaam bàyyi sa temps ñëw di partager li nga xam ne xam nga ko te loolu mooy li nga moom ngay def kon ci sa tour ñu ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ni ñoo di abonné ba chaîne bi mën a am 100000 abonnés ba YouTube décerné trophée YouTube pour 100000 abonnés waaw loolu ñu ngi leen si remercier bu baax professeur plante la semaine bi nag am na garab goo xam ne indi nga ko surprise la parce que xam naa ñu koy xam duñ bari bu ko defee nga ñëw wax ñu garab googu yan njariñ la am ci wàllum médecine fii ci Sénégal yan feebar lay faj ak nan lañ koy jëfandikoo comprendre ak garab gi ndax lu yomb fii luñ mën a am la am ndiit voilà kon professeur ñu ngi lay ziar di ziar ñu ñuy siiw. yal na yàlla nangu ziar sëñ Pape ñu ngi lay nuyu. di ziare ñi seetaan. di ci sànni ñaari kàddu rek ci 100000 abonnés yi nga wax. vraiment ñu ngi ñuy motiver bu baax a baax. motivation bi nag boo ko déggee. mooy que ni ñu bëri dañ ñuy woo. di ñu ñaanal. gudd fan wér bëri na ñoo xam dañuy ñaan. yenn saa yi sax nit jekkoo caaga am ni ma am nga wéevu am lu mu dugal donc loolu dafay baax am na ñoo xam ne sax ñu ngi leen ko seddal Pape am na ñu nekk Europe ñoo xam ne ñu ci bëri dañ naan la bala ñu lay woo question dañ lay laaj consultation ñaata la donc li ñu leen laaj sax dañ la koy fay te loolu sax man fayeekuma ko mais am na ñoo xam ne dañ la koy dugalal donc loolu nag seen baax la mais li ma ci gën a intéressé Pape mooy que ni ay kilifa diine ñi ngi seetaan di ñu woo ay kilifa yu mag a mag ba tax yenn saa dama naan ñun amatuñu droit ci yenn erreurs yi sax ndax kilifa yu mag ci Sénégal ci réew mi am na benn jour benn chauffeur moom woo ni ma man maa chauffeur xalif général diw ñi ngi lay seetaan monsieur sëriñ bi mi ngi lay seetaan ñi ngi lay seetaan wax ma ci yu bëri ci cadre ci turu sëriñ bi kooku xam nga ñemewul la yéen yu bëri ñemewuñ koo def même bu fekkoon dañ koy def sax ñooñu ak seen barke tax na yu bëri waratuñ koo def am na ñu ñuy woo tamit Pape di wax ni ñu ginnaaw yàlla faju nañ ci chaîne bi seen i njaboot faju ci nit ñëw na ba Kër Massar toog sama bureau ni ma ginnaaw yàlla li tax ma ñëw mooy damaa faju ci vidéo yi samay njaboot faju ci kon ma ñëw pour sant si la loolu tamit kon nit ñi ñoo baax rek waaw bu ñu doon partage témoignage xam naa nit ñi dañ wax non témoignage moom bu ñu ko doon partagé ku def audio témoignage ñu def ko vidéo dugal ko ci scène bi xam naa tamit loolu nit ñi doon nañ ko jàppe sax propagande te xam nga loolu tax ñu jóg waaw kay loolu sax dinañ ci ñëw benn jour def ko rek pour wan nit ñi xam naa dinañ ñaan un jour nit ñi def yenn vidéo am nañu la koy demande si yow dañ naan la ma bëgg nga posté ko li ma wax ni posté ko am na ñu may wax loolu sax ni ma moom bu ñu dee def témoignage nañ leen woo ñoom ñu ñëw def témoignage c'est vrai donc pour wan na ne rek kon liggéey bi gën na rafet xanaa kay liñ ciy man li ma ciy ñaawlu rek mooy ñàkk moyen goo xamante ni tey affaire bi waroon na dem ba nekk chaîne pas chaîne mais télévision waroon na dem ba nekk loo xamante ni àddina bi yëpp dinañ ci jariñu incha allah mën naa nekk waaw loolu daal xëy na rek mooy gàllankoor bi parce que tamit Pape damay faral di wax ni nit ki boo ko te li may wax lu dëggu la ci man nag nit ki boo ko dimbalee ba mu mën di jaamu yàlla ci wér gu yaram nga dimbali ko ba mu mën di xëy di wuti di indil njabootam lu mu lekk kooku wax dëgg yàlla tuyaabu boobu ku ko yàlla fay rek defe naa ne liggéey bu mag la te ci liggéey boobu lañ nekk parce que am na ñoo xam ne bu ñu wéradee duñ mën a liggéey bu ñu wéradee duñ mën a jaamu yàlla dëgg la te loolu nag ku ko manqué ci àddina amoo dara ku liggéeyul jaamuwoo yàlla moom dina metti ba nga ko waxee sax yaakaar naa laa ko daggoon di wax Tafa bu di ceex waa kay loolu daan ay temps commencement vidéo yi loolu dafa am solo si parce que sama papa dafa ma daan wax ni nit bu feebaree benn soxla rek lay am waaw benn soxla muy wér ki wér nag moom mooy am soxla yu bari ki wér mooy am soxla yu bari mais ki feebar moom benn soxla rek lay am bu ko defee nag kon Pape pour bañ a guddal ñu ngi leen di sant ci 100000 abonnés yi te xam naa dina romb fii insha allah bu neexee yàlla kon professeur ñu ñëw ci plante de la semaine bi waaw plante de la semaine ñu ñëw ci garab gu ñuy wax sam xam naa ne dina am ñu ko xam naa ne nag ñu bari duñ ko xam parce que ñu koy utiliser du bari noonu
mais ku dem ci jaaykatu garab yi rek boo nee leen reenu sam wala xobi sam dinañ ko xam. mu nekk garab goo xam ne bëri na njëriñ lool mais surtout ci wàllu jigéen ñi aussi am naa ni bëri na leen njëriñ parce que bu ñëwee ci reen bi reenu sam bëri na loo xamante ni daf koy faj lu mel ni perte blanche yi nga xam ni am na jigéen ñoo xam daf leen a sonal reenu sam baax na ci reenu sam lu mel ni infection urinaire reenu sam baax na ci infection buñ ko waxee mooy maanaam jigéen yoo xam ne dafa am problème ci kanamam daal kanamu fi muy sëyee donc daal noonu lañ ko mën a tekkee ci gàttal reenu sam tamit nekk na loo xam ne baax na ci kàttanu sëy aphrodisiaque la reenu sam baax na ci ñi nga xam ne dañoo am góom nga am ko poudre di ko ci tey baax na ci ñi nga xam ne dañoo sibbiru nga xam ne li ñuy wax paludisme baax na ci ñoom waaw reenu sam anti inflammatoire la maanaam baax na ci métit douleur lépp loo xam ne douleur la donc anti douleur la baax na ci lu mel ni ay neer ak yu demee noonu te day raxas deret day nettoyer sang bi maanaam détoxifiant la day dindi lu bari loo xamante ni mi ngi woon ci doomu aadama bi daf koy dindi surtout nit ki bu amee doom ba pare bu dee jigéen bu amee doom ba pare di ko naan day raxas biir bi lépp lu nekkoon ci biir bi daf koy dindi reeni sam baax na ci li ñuy wax sëqat nga xam dañuy sëqat baax na ci li ñuy wax les affections respiratoires yi nga xam ne ñoo am problème mu dënn problème mu nooyi ak yu demee noonu donc baax na ci li nga xamante ni ci wàllu biir la li ñuy wax des vers intestinaux maanaam ay saan ak yu demee noonu donc reenu sam bi baax na ci ñoom bu jugee ci reen bi ñu ñëw ci xob yi daanaka lépp loo xamante ni lu reen yi man xob yi mën na ko mais xob yi aussi baax na ci angine yi nga xam ne ñoo amee angine mooy waxu boo xamante ni day metti baax na ñi nga xam ne ñoo amee lu mel ni choléra exemple biir buy daw wala yu demee noonu donc xobi sam baax na ci waaw ñi nga xam ne dañoo am bëñ buy metti bu ñu amee xob bi di ko baxal di ko gallax ni ko baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañoo amee constipation serré nga xam ne bu dem toilette du leen yomb donc xob yi sam baax na ci ñoom donc loolu mooy li nga xamante ne xob yi baax na ci léegi nag xam naa ni sa question moom maa ngi lay anticiper mooy utilisation bi waaw dosage ak yooyu waaw donc dosage bi Pape nga baal ma tuuti keroog def naa loo xam ne musuma ko def nag te xëy na parfois boo ko def doo ko tey parce que du sama jikko maanaam di commentaire bu négatif ci vidéo jàmbur parce que nit moom da ngay maandu wala may wax ci deru jàmbur loolu du sama domaine quoi même bu ma gisee lu kii wala dama ci maandu kon noonu laa mel vidéo daa am ay sat waaw vidéo jàmbur bëgguma ci di wax mais keroog dama commentaire ci vidéo jàmbur boo xam ni bi ma koy def tayuma ko te TikTok la dama ko doon seetaan gis mu génnee ñeenti takku benn takku paftent muy ñeenti reen te reen ya nekk reen yu mag mu ne lii ngay baxal ci liitaru ndox ma naan ma ni ko rey di nga rey nit te TikTok la te bëri na ay moo tax man c'est-à-dire ma ne lii la médecin yi di wax parfois sa ñàkk a maandu ko nga defe ne baaxul non mais xam naa baax na de non mais dina am ñu ko liir ñoo xam ne bala ñu koo jàpp non gis naa keneen ku ko def sax gis naa keneen ku ni ko ndax sa dose bi bari na de am na keneen ku ko wax mais ñeenti reen te reen yu mag la boole ci nga bëgg ko xewjal benn nit paftan dina wàcc ba laaf ba moytu bu fa lay jógee dee maa leen ko wax nandal la quoi nandal la mais dafa dose dafa bari dafa ëpp de trop paftan waxoon nañ ci Pape ci suñu vidéo yu njëkk yi ba ma naan la dose bi dafa garaaw si waxoon nga ko moom mu jël ñeenti reen yu mag nag laa wax de waxuma sax yu yam mais boo seetaanee ci TikTok bi donc yooyu parfois moo ñuy indil problème donc am na plante yoo xamante ni ñi koy joxe xamuñu plante yi. waaw c'est vrai dafa bëri nag ñuy wax tey du seen domaine. waaw kay surtout nit ki dina wax rek nga xam li domaine am la am déet. donc yooyu jar na bàyyi xel de. ndeysaan jar na bàyyi xel. xam naa daal baax na ci ñiy joxe garab Pape ñuy xam dose yu baax yi. xam les plantes toxiques. maanaam plantes yi nga xam ne bu ko nit ki di utiliser mën na ko gaañ. loolu nit ñi war nañ ko mën di bàyyi xel. mais bu dul loolu. nit dina fi rey nit te du ci rendre compte wala mu refe ay nit ñu bëree bari
donc nit ki li muy wax war na ko mën a maîtriser. bu dee plante boo xam ne toxiqueul garaawul am na yoo xam ne amul benn problème. boo ci doon naan ba àllaaxira du la wàññi dara. mais am na plante yoo xamante ni nit ki mën na rey nit ki ci saase ci journée bi. waxuma nag ci ay sax longue durée. mais ci journée bi mën na ko rey. donc bu ko surtout bu ko jëlee ñaari fan ñetti fan c'est fini. kooku li ma lay wax nii te képp ku ko def di nga ko gis. ñeenti reen yooyu muy te ku ko weddi da nga ko def essayer muy ñeenti reenu paften reen yu mag. nga jël ko xooj ko ci litre ndox naan ko. boo deewul ci journée bi di nga laati kax ba say mbokk di leen tiit hôpital nga yendoo ji loolu moom maa la ko wax. su ko defee yenn médecins yi contre médecine garab yi commencé ti naan gis nga waaw garab yi baaxuñu effectivement dañuy joxe feebar dañuy fekk na li mer donc loolu doy na war daal. donc bu ko defee léegi reenu sam no utilisation bi boo amee ñetti reen ba ñeenti reen moom mën nga ko baxal ci parce que reen dafa sew moom reenu sew la reenu sew la journal donc boo ko jëlee mën nga ko baxal ci litre ndox di ko naan genn wàllu kaas suba ak ngoon bu dee xob yi aussi mën nga am lu ngëb loxo yow mi koy naan sa ngëb loxo parce que nit ku nekk tamit loxoom dosam la ci moom donc loolu aussi ñu koy bàyyi xel donc nit ki mën na am ngëb loxo tamit baxal ko ci ndox di ko naan donc bu dee wàllu xob yi lay utiliser su dee reen yi lay utiliser noonu lay def donc baax na même kii bi ñu doon wax nii affaire règle douloureuse buy metti sax baax na ci moom d'accord parce que reen la boo xam ne daal moom kii na ci baax na trop ci jigéen ñi yu demee noonu ci surtout wàllu biir ak yu demee noonu ok d'accord kon yaakaar naa loolu leer na professeur ñu lay remercier ci partage boobu parce que am na solo trop ñuy moytu dosage yu ëpp yi ak di def rek ku ñu gis ci internet muy joxe rek ñu dem topp la muy joxe gis muy joxe nañ topp cohérence bi jéem a xam kat moo nekk ci ginnaaw vidéo yi tam surtout vidéo yi nga xam ne nit du si génn am na ñu bëri ñu joxe façon garab yooyu seen loxo rek la ñu wane di doon ay takk wala di wax rek wane garab bi mais seen i jëmm doo ko gis loolu c'est très dangereux nit nag du ma jox garab te xaw ma nu mel muy dégg mu jox ay audio kase loolu wóorul nit ki da ngay xam kan la xam nan la tudd nan la sant fan la dëkk professeur Ousmane Ndiaye la Ousmane la tudd sant Ndiaye am Ndiaye du am jógeen moo ngi dëkk fii Kër Massar boo demee fekk ko fa dafa yor cabinet boppam yor fa école am yor daaraam kooku xam nga fan nga koy fekk looloo gën a wóor kon waaw ñu moom Sénégal mënatuñ fee raw voilà mooy Sénégal moom waaw mënatuñ fee raw moom jeex na voilà kon professeur ñu remercier bu baax a baax merci waxtaan bi am na solo yaakaar naa xaw na ko du tuuti mais gars yi dañ si dégg loo xam ne dina leen mën a jëriñ te loolu mooy objectif bi parce que nag ngeen bàyyi xel émission ñu dañ koy def naturellement quoi voilà nekkuñu comme def protocole télé wala yooyu dañuy toog rek def ko naturellement pare ci waaw loolu gars yi xamee ko noonu tamit voilà moo tax ku ñuy seetaan di bëgg yenn yi génn ci télé ñu defee ko noonu du sotti waaw ñun ni nekkuñu ci télé ni ñu ko sentir rek yow toog di professeur dafay toog di partager xam-xamam waaw ñu koy def naturellement waaw na ko gars yi xamee noonu voilà toute sincérité jërëjëf professeur jërëjëf macha allah merci